أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen balaax ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala barke Seyxuna Ahmadul Xadim mu boole ñu jégal ñun ñëpp dolli di ñaan dellu sakku ci ñaan bu baax Serigne Saliou Sàmm Serigne ba Serigne yaakaar ba ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ngërëmam ak leeram te taas ñu ci barkeem bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Moustapha Sàmm mi fi jaar daante waxtaan bi mën na nga tënk foofu rek bàyyi ko foofu di sant sëñ am di Mbàkke moom it ñi fas yéene waxtaan ci dund ko sëriñ Mbàkke Madina kenn ki leen ci yàlla xam loo sëriñ Mbàkke Madina mu ngi bokk ci Maam Mahar Mbàkke ndax amoon na doom ju tudd Ahmadu Soxna Buso mu jur Soxna Buso Lawbe Mbàkke mu jur Soxna Faati Isa Jóob mu jur Soxna Aminta Mbàkke ñu dox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo mu am ca Soxna Faati Lo asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu leen tuuti ngir yàlla. Soxna Aminta Mbàkke ñu jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo mu am ca Soxna Faati Lo ak Soxna Aminta Lo ak Soxna Assu Lo ak Soxna Maryamu Lo ak Soxna Xari Lo ak Soxna Sooda Lo Soxna Aminta Lo dañuy jox Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke mu am te Soxna Maryamu Mbàkke ak sëñ Mbàkke Madina mi ngi dajale tey fii moo taxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon na jiituwu ma ko ci sëñ Mbàkke Madina jiituwu ma sëñ Mbàkke Madina ci Sëriñ Tuubaa ndax ni mu bokk di moom ci wàllu askan sëñ Mbàkke Madina mi ngi gën a jamono fii ci Tuubaa Mbàkke ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan di weeru baraxlu la 25 8e mois 1331 ci hijriya dëppoo la 37e mois 1913 mi ngi tàmbali njàngum alxuraan ak magam ja Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ci sëñ Maxtaar Ale Lo moo leen jàng ca Tindóodi waaye sural lañu mottale seen aliwa maanaam fa lañ mokkale alxuraan karim Serigne Maxtaar Lo indiwaat leen wax ko Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ne ko yóbbul ma leen ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu njaareem ba ñu demee mu saytu seen aliwo ku nekk mu tariloo ko aw saar mu taril ko Serigne bi bëgg lool ci seen rafetum njàng ak seen mokkal Serigne bi jox leen kayit ngir ñu bind kaamil ba ñu dellu see la ñuy njàngum xam-xam la ñu dal njàngum xam-xam ci ku ñuy wax Serigne Maxtaar Jang Goyar sax nañ fa jàng fa ñaari xat Cheikh Mouhamadou Moustapha woolu ku ñuy wax Ahmadou Dieng Hassan ne ko dama bëgg nga yóbbu leen gànnaar ba ñuy dem am na ñeent ñu àndaloon dañ koy tënk ndax waxtu bu xat bi am nañ gànnaar juróom-ñetti weer ba ñu dellusee la Serigne Ahmadou Dieng waxam juróom yo ñuy wax ne ko jur nga sa waajur wa ak sa bopp ne ko Cheikh Mbacke mii mooy yow waaye Serigne Mbacke Madina mooy sa baay ba gannaaw ba ñu jógee gànnaar itam Cheikh Mouhamadou Moustapha moo leen tarbiya am néeg la wutoon fa njaareem ci biir kër ga ñu sax fa sëñ Mouhamad Dem moo leen fa daan fekk ñuy toppal lu jàngoon ngir toppal lañ fi jàngoon te kenn du leen fa fekk te Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke yëgu ko te it du saa bu ñu soxlaa lekk rek def ko fa la ñu jàngee muñ ak ñama wéetaay ak ñama xiif ak dëddu adduna ba ñu demee bañ fa defee ñaari at yu manqué tuuti Cheikh Mouhamadou Moustapha andi leen Touba Daaru Xudus wax Serigne Abibou Mbacke mu toppaatal leen ci ay téere Serigne Mbacke Madina fa la toppaatee Muxtasar Xalil Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma fa la toppaatee Nuuru Absar gannaaw ba nag Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke woo leen na leen jàng ngeen ba xam ñu yar leen ba ngeen am yar li ci des mooy ngeen wut seen sëriñ bu leen doy te mën leen a àggale ci yàlla ngeen jébal ko seen bopp ñu wëlbati ko na ko yaa ñu doy daal di jébbalu ci moom
ndax Seexul Xadim radiyallahu taala anhu mi wax na seexul tahlim wa seexul tarbiya wa seexul tarqiya seexul tahlim bokkam fi jaar léegi leeral na ko tax mooy sëriñ bi la jàng alquran seexul tarbiya mooy sëriñ bi la yar seexul tarbiya mooy sëriñ bi lay àggale ca yàlla na ñu ne ko yaa ngi doy na daay wëlbatu ko jëbal Cheikh Mamadou Moussa bu doon seen sëriñ moom la wax naan man taallaqa bi waasili wasal wa man taallaqa bi aksi fasal képp ku man taallaqa bi waasili wasal wa man taallaqa bi aksi fasal képp ku jokk ci sëriñ bu àgg faaw dana àggale ko waaye képp ku xam ne jokk ma ci sëriñ boo xam ne ëpp du àgg te du la àggale te am na li Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan wanaa waman li fiqin wa tasawufin jama fa huwa alladi xoqali wa ay tabax kon boo xoolee sëriñ Mbàkke Madina sëriñ bu ñu war a topp la sëriñ bu ñu war a roy la ci jikko yi mat sëkk ndax jàng na alquran wëlbati ñu jàngal ko xam-xam ba nag wëlbati ko wut ab sëriñ bu ko doy jéblu ci moom muy waay jóge ba Cheikh Mamadou Moustapha te sëriñ Mbàkke Madina ñëpp xamoon na ko ci jàng alquran ndax fu jant daan fenk dana wàcce kaamil alquranul karim fu jant daan fenk dem ko saalika noonu auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim ñu ngi leen di mbokk jullit yëpp mbokk taalib yëpp yéen waa kër borom Madina ak mboolem mbokk taalib yi fi teew ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di wax ne ginnaaw ba ñi fi jaar comme ni ko sëñ Moustapha waxee ci alquran ji mu doon leeral ak sëñ Cheikh ba diine moom ci taarif yooyu mu fi njëkk a jàllale taa bi dafa xat moo tax sëñ Moustapha Lo li mu doon waxtaan ci borom Madina ci ak jaar-jaaram ak fi mu bokk leeral na ko te am na solo lool nit ki maanaam fi nga xam ne moom la bokk ni ma ko wax woon daaw rek mu jéem cee xam dara lu mu néew ba fuñ ko laajee mu mën koo xam ndax borom Madina daa nekk koo xam ne sëñ Mahmoudan moom sëñ Abdoulaat wax na ne sëñ Abdoulaat moo ko nettali loolu nee na bi mu toogee doon xalifab sëñ Tuubaa dafa tëdd soonu tekk saani suuf gént sëñ Tuubaa dajale njabootam gépp rëdd aw rëdd ne leen yéen ñii samay doom ngeen am na ñoo xam ne fii lañ may liggéeyee am ñoo xam ne dañ may nëg ba fële léegi bi mu waxee loolu nee na ñu xool gis sëñ Mbàkke Madina ci biir ñu ne ko ñu foogoon ne sëriñ mii suñu dooma mu ne dafa jaar ci yéen waaye pas-pasu sama doom la yore sëñ Mahmoud dañ ne sëñ Abdoulaat moo ko nettali ne sëñ Abdoulaat looloo taxoon mu fonkoon borom Madina kon sëñ Mbàkke Madina moom wax si daanaka géej la rek boo xam ne si ne kenn mënu koo jeexal ndax Seexul Xadim 1912 la ko tubaab yi jëlee Jolof yóbbu ko Njaaréem te wax nañu ne bi muy dem daf ne maa ngi dem waaye maa ngi dellusi biñ toogee ba 1981 sëñ Mbàkke Madina bi mu laajee ci sëñ Abdoulaat dafa wax ne ku yàlla rus la moom sëñ Mbàkke Madina kon la sëñ Tuubaa waxoon ne maa ngi dem maa ngi dellusi mooy jëfam joojee ndax biñ toogee ba 1981 sëñ Mbàkke Madina moo fa dellusiwaat kon moo jëmmal nii li borom Tuubaa waxoon ne maa ngi dem maa ngi dellusi am na mag moo xam itam dafa am lu ko jaaxaloon ci borom Madina ndax dañuy wax ne moom bi mu fi jógee si Abdou Khadir Mbacke yal na yàlla yokk leeram bi mu koy taxawu dafa taxaw ba mu yàgg mu arrière dugg ci sàppe nee na loolu mas koo jaaxal lool muy sikk sàkk ba am taalibee koy wax ngir bëgg seenub sëriñ wala loolu nu mu demee nee na mu waaxu ba ci sëñ Muntaxa mu laaj ko sëñ Muntaxa fekk da koo fekk mu toog nit ñi di ko siyaare bi mu ko laajee loolu ne ko man daal damay dégg borom Madina bi mu fi jógee dañ ne suñu mag bi moo ko taxawu ndax sëñ Abdou Khadir bi mu koy taxaw dafa arrière dugg ci sàppe gi sëñ Muntaxa dane ko loolu sikk wut jëmmi sëñ Tuubaa gi ñun ñëpp ko gisandoo daa doon jóg bàyyi fa mbooloo ma dugg ci biir fatu kon loolu rek doy na ci borom Madina ñoo xam ne yoonu njub ci la jaaroon te ñun la yar njabootam lañ ñu jéem a aw ca yoon woowee rek moo ñuy jëriñ ginnaaw boo waxtu bi dafa xat nag ñi ngi tënk foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Cheikh kaddu yi ki sox am na solo lool tubaarkàlla ëppoon na bañ a def kon mbokk yi ñi ngi daanal suñuy kaddu
ci mbooloo mi nga ci waxtaan wi nga xam ne nii jëwriñ yi sasoon nañu ko ñu fas yéene koo def te faral di ko def ci année bu jot suñ demee ba ci waxtu yi kon ñi ngi wax mbokk yëpp rek di leen balaax bu baax di leen balaax di wax ne kàddu yi fi juboon rek nit ñi jariñu ci rek moo tax ñu yëkkati ko lu ci juum ci ñun la waaye lu jub suñ borom tabaaraka wa taala moo ko bëggee noonu xanaa di ñaan rek suñ borom defal ñu tawfeex ak taysiir gudd fan gu ànd ak wér sutura tawfeex ak mucc bañ teewaat ko ay déwéni ci barke borom Madina mi nga xam ne mënu fa dajale kon wa axiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh